yaa kitaabal karimi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen mbokkum taalibe Mor Sall moo leen nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yi ak ziyaara yi alxalifatul am Cheikh Mouhamad al Muntaxa di ñaan yàlla na suñu borom guddal aw fanam te wér li cëram ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba màggale ko di ko ñaanal bépp jullit waaye di ko ñaanal bépp taalibe di ziyaara baax mboole waa chaîne Keneen Ahmadou ak chaîne TV Nourul Khadim ak mboolem ñi nga xam ñooy teewlu yóbbalu safar gi ci YouTube wala Facebook fu mën nag ñu leen ziyaar baax a baax di wax ne tey ñu ngi seen fukkeelu numéro ci wàccaayu safar gi nekk ci 14 safar wala ci 15 safar boog di wax ne ñu ngi toll woon ak yéen fi Serigne Touba di jugee Ndakaaru war a wuti Gabon fi mu jaar waa ñu ngi yaman bi Serigne Touba tollee fi nga xam mooy Daawame ndax Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na wa zakara karamatan ajibatan akramahu llahu biha wa zalika annahu ahuddu xuq min al misk yooyu mu wax ay karaamal yoo xam ne feeñ na ci yoon wi waaye Serigne Touba bi mu jubalee Daawame bi bato bi daw mi ngi àgg fan île bi ñuy wax Gabon fi ñu ko bëgg a yóbbu muy Gabon ngoo nga xam ne Serigne Touba mi ngi ko déggee ci bato bi ci lay doog a xamee ne mi ngi jëm fu ñuy wax Gabon kon Serigne Touba destination bi nga xam fi la ko tubaab bi di yóbbu ak yu mel noonu moom jéem koo xam sax moom li ko ñor mooy xam na ni fu mu nekk yàllaa fa nekk fa mu jógee yàllaa fa nekk fa mu jëm yàllaa fa nekk moom loolu rek moo ko ci amal jori nga xam ni dugg na ci bato bi daw ba àgg Conakry mi doog a yëg ni Gabon la jëm doog a dégg sax turu Gabon ndax wax nañ la ko keroog mooy Saalum ma fa ñëwoon di ko ziyaare ni ko damaa dégg ñu ni am na sëriñ bi fi jaar dem Gabon ma ñëwoon fi doon la ziyaare si kon Serigne Touba foofu la déggee turu Gabon loolu la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana yu wax ci Irwaa Nadim mu wax ni wa makastu fiha muddatan ghayra tawilatan summa xarajtu minha ila jazirin uxra wa makastu fiha 5 sinin nee na ginnaaw bi mu àggee Gabon nag nekk na fa ab diir waaye yàggul fa nee na yàggul Gabon wa makastu fiha muddatan ghayra tawila lu ci topp waxaala minha ila jaziratin uxra wa makastu fiha 5 sinin ñu daa koy jëlaana yóbbu ko ci beneen île boo xam ñu ngi koy tuddee Mayomba mu am fa lu mat juróomi at waaye Serigne Touba nee na ci juróomi at yooyu ci la samay mbir yëkkati ko mel ni ab jant wa fi hada sinin al 5 surtout misla shams yaani rifata maqamin maanaam yëkkatiku daraja gi Serigne Touba mi ngi ko amee am na ko foofu ci juróomi at yooyu ndax da ngay dégg rek bi muy dem bi ñëwee laaj Cheikh Sall bi ni ko sa mbokk ma dem na ci géej gi loo ci wax mu ni dem na di weer fukki fan ak ñeent waaye bu ñu bisee jant lay doon tiim ñëpp wa badru munir xaaba fil xaat ni mu ko waxee ba mu jeex ci waay woowu nga xam ne Serigne Touba dem na ba île boobu sax day wax ni baxru Mayomba day seere ëllëg ci kanamu suñu borom ni ko Ahmadou Bamba mi jaamu yàlla boo xam ni yow képp la daan jaam waaye liggéeyatu rasulullahi yashhad bi kaw ni abdaman yaxfiru zanba wa kaw ni xadibal Mustafa baxru Mayomba wala yashhad anni la udahiri mushrikan xalilan habiban lillazi karramal janba yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni yu yéema la ci sëriñ bi aya ak ban aya bahrun waxit laa tusallis fa rabbuna taala an taslis akrim bihi rabba fakun datira musbita bin maxaafati min allah washhad anni abduhu sabba maanaam mi ngi jàkkaaroo géej gi di ko wax ni ko na nga wéetal yàlla kennal ko ndax sa yëngu ak tëddal gi yëpp mi ngi amee ci kàttanu yàlla maanaam ko sëriñ bi demoon na ba dépassé sax di xelal nit ñi kese ci wàllum yàlla waaye lépp lu mu gis rek day xam ni lii yàlla moo la may li nga def kon moo tax nga war cee góorgóorlu bu baax nga war ko cee tax nga bañ ko wutal moroom nga xam ni tukki bi noonu la demee métti lool muy tukki boo xam am métti ay tartar rek la ba keroog mu jeex ndax natt yi ko tubaab bi daan def bokkul ak natt yi ko suñu borom di teg ndax léeg-léeg suñu borom teg ko ay nattu te natt yi heure bu 18 safar ñëwee day gën di yokk 18 safar gi bu ñu ko tegee 10 ba li ñu doon koy ful par 10 même àgg 100 ba ci topp ñu fulaat ko par 10 000 noonu la ko defee ba keroog natt yi di jeex nga xam ni natt bu ne teg nañ ko fa boole nga fa ak nag bi nga xam ni ni ñu Abdoulaye Sall mi wax ne bikru min al baqari ahli ta'iratun fil jawi hatta tawara fawqa tayara
nagu yu ñëwee ba jub sëriñ bi dafa mel ni dafa am lu ko jël rek sànni ko ba mujj naaw ba mujj kawe sax lii gën a naaw ndax bikrun minal baxri ahli ndax nee loolu sax nagu waxambaane maanaam nagu ndaw la du noonu nagu màgget nga xam ni tukki bi lii mit nu ne daj na ko ci moom sëriñ bi boo leen ko nag boo leen ko gaynde sànneen ko ci ndox ngir jàpp ni moom day wedd yàlla waxtu julli jot nag ñaakaar du julli ci diggante Sénégal ak Conakry façon métit bu nekk façon coono bu nekk teg na ko Serigne Touba ci natt bi nga xam ni bi mu takkee laxasaay jógee Mbacke Bari 18 safar ama jeesach ba 11 novembre 1902 mi ngi fii Sénégal natt yu kese ak coono kese la Serigne Touba làmboo waaye natt yi la muy réy ak la muy métti mësu koo teree def ak farataam mësu koo teree def ak jaamu yàllaam mës sa julli lul ci bopp waxtu mës sa toog fenn te fekkoo ko mu yor téere wala muy tàgg yonante di julli ci moom kon moom wàcc na juróom-ñetti at yu manqué tuuti yoo xam loolu rek la fa nekke woon jaamu yàlla rek la fa nekke woon tubaab bi amuñ ci moom lenn loo xam ne ci liñ bëgg amuñ ci moom dara ndax moom dafa taxaw défendre l'islam taxaw défendre nit ku ñuul ba xam ni tubaab bi xam na ni l'islam ni muy doxee nga xam ni Sëriñ Tuubaa nag ginnaaw bi mu dajee natt yooyu yëpp ak coono yëpp ñëw su ko neexan bu ñëwee ay mbokkam lay ñaanal ay taalibeem waaye dañuy yaa maalikal mulki yaa man jëlaan xawat irham jami al wara nga xam ne contexte bi Sëriñ Tuubaa doon ñaane irham jami al wara boobu nga xam ni tubaab yi ñu ngi yor jaas di dajji kees yi gaala bi ñu ngi koy dajji Sëriñ Tuubaa ni yaa maalikal mulki yaa man jëlaan xawat irham jami al wara xam ne tukki ba mu ñëw def ni ko suñu borom dama bëgg sama dellu ci réew mu nay taxab képp ko fay yeewoo te gëm rasulullah ij'al ruju'i ila qawmi saxaatana wal takfina yawma jami xalq moom ñëpp ci la bokk mbindeef yëpp Sëriñ Tuubaa ne nang leen defal muy seen taxeek àdduna ak alaaxira buñ ci am bu ci kenn dugg sawara kon sëriñ bi dafa liggéey yanu coono yi yanu méttit yi ak naqari waaye ñëw defal ñu ko ñëw dimbalee ñu ko kon loolu war naa tax ñu gën a xamaat baax a baax sëriñ bi ñu war a gën a xamaat baax a baax sëriñ bi di fexe nag bali dal li ñuy wax complexe bañ ñoo dal ci sëriñ bi mooy Sëriñ Tuubaa dañ ko war di jàngale ci école yi di ko jàngale ci université yi di ko jàngale ci jumaa yi di ko xamal ndaw ñi ndax loolu mooy avantage réew mi ndax buñ nee nangam ci lislaam mën ngaa teg duut baaraam Sëriñ Tuubaa jëfe na ko maanaam da koo pratiquer moom lépp lislaam dafa ko pratiquer kon gars yi bu ñu dee théorie di yor téere yi wax pratique ba moom mooy Sëriñ Tuubaa kon lu ci aaja ngay joxe misaal di jóge fi dem ba Nantes wala Inde wala Japon wala fu mu mën ci doon dafa jëlee rawikaay te bàyyi Sëriñ Tuubaa loolu lu muy nuru loolu ñàkkam sa bopp la ñoo mën a àbbi Arabie Saoudite foofu mën a àbbi waaye boo ko teg Sëriñ Tuubaa du moroom ci jaamu yàlla loolu moom ñëpp d'accord nañ ci ndax ku yàlla masa jaral nga tukki juróom-ñetti at yoo xam ne waajoo ko Sëriñ Tuubaa rek lañ ko mas a gis ñooñu ngay tudd ñëpp amu ci kenn koo xam ne di nga ni yàlla jaral na ko waxtu julli jot mu fekk ci kawam ndax mu julli amu ci ñooñu ñëpp kenn koo xam ne di nga ni yàlla jaral na ko tëj ko ci chambre d'essai moo ko gaynde mu nekk fa di tàgg Rasulullah amu ci kenn nag ci ñooñu ñëpp nag kon loolu loolu yëpp ñoom def ñu ko Sëriñ Tuubaa yooyu yëpp daf kaa boole def ak yu kenn mu xamul ak yoo xam digganteem ak boromam képp la ak yoo xam ni kenn mënu koo wax kon sëriñ bi dañ ko war di xamle bu baax ci réew mi ñu xam ni royukaay bu mag ak noonu ci réew mi xam ni lu waaye di wuti royukaay da nga ko amul waaye ñun am nañ Sëriñ Tuubaa kon dañ ko war di xamle ci réew mi di ko jàngal ndaw ñi bu ko defee lu bëree bëri dina soppeeku dina changé waaye di jàngale ay cenkaay cek ak ay Victor Hugo ay nangam ñooñu baax na waaye sëriñ bi moo leen gën ci moo leen gën dañ jàngale sëriñ bi ndax moom la nit ñi gën a mën a comprendre ndax moom nit ku ñuul la ci zahir comme ñun feeñee jamono fii ci Mbàkke Bawol boo ne kii waajuram ñun la bu góor bi Mamour Anta Sali la jàngalekat alxuraan la nga ne waajuram mu jigéen ñun soxna Jaara nga man ni moom lii ñun la fan mooy ab dëkk moom sañ nga ne Touba moom sañ Daaru Salaam ñun la moom kañ la fi jógee nga ni 1313 kañ la ñibbi si 1902 kan mooy ak njabootam man nga jël tudd Cheikh Moussa Karim tudd ci Sëñ Fall tudd ci Cheikh Saliou kan mooy sëtam bi ko teew nga ni Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu kay dafa leer nañ loolu kay koo ko wax xam na bu baax a baax ni mu doxee kon moo tax ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax di ko tàmbalee ci njiiti réew yeeg ñi nga xam ñoo fi nekk dama ni système bi ñu doxal nañ ci boole Sëriñ Tuubaa buñ bëggee réew mi dox buñ bëggee jàmm bari ndax Sëriñ Tuubaa léppam nit ñi dañ ko mën a jariñoo damay wax ne Sëriñ Tuubaa ki lu julli sax moo ci gën a war a mën a jariñoo jullit rawat naa ko jullit
ndax solidarité bi Serigne Touba am rek yow dem liggéey juróom-ñetti at coona naqar ni kilifa gu mel noonu ku ko am da nga ko war di tiitaroo di ko war di sagoo di xamal jaam ñi kan mooy Cheikh Ahmadul Khadim jàmbaar ju mag jooju jàmbaar ju tedd jooju ki defar Cheikh Ibrahima Fall ki defar maam Cheikh Issa Diène ki may lislaam jàmm may ko liberté ba nit ku ne sañ a toog fu ne julli nodd te kenn du la fekk di la def dara te lépp mi ngi amee ci moom te ba muy dem meen moom képp moo demal te tubaab yi mën na may nañ kuy dem nga ànd ak fukk Sëñ Tuubaa meen moom moo demal ndax daf ni toog leen ma dem te ñëw jàmm du am lu damaa dem te ñëw kon dama lislaam moo toll noonu bu ñu ko amee dañ koo war di tiitaroo di ko xamal suñu waa réew xamal leen bu baax a baax kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba ba mu ñëwee nag néewul kaay leen xeex la ma néewul kaay leen jihaar la néewul kaay leen xam nga lu mu wax daf ni képp nga xam sama mbégte sama mbégte deel demal bis bi bu ñëwee sant na bi ci yàlla sëñ mu jow pax la woo boole ko woo ko moom sëñ Modou Fall Dieng Cheikh Fall Fall yi ni ko bés bi sama borom dafa maa jox bis ma ko sant bis boobu damaa bëgg bu ñëwee képp koo xam sama mbégte sama mbégte ma sant la yàlla ni ko bis boobu màgg na suñu borom màgg goo xam mu neen ba àjjana ba subaa ngoon amatul guddi ba ci amatul bis boobu bu ñëwee àjjana dañ nekk day soppeeku ba neex ak taar ba ñëpp daal di xaju ne xanaa bis Sëñ Tuubaa moo ñu amee di safar kon bis boobu mooy bëgg a ñëw moom la Sëñ Tuubaa woote ngir ñu sant la ko ci yàlla képp koo xam ne sama mbégte nag la wax nanga ma sant la yàlla koo xam ne mbégteem Sëñ Tuubaa du sa mbégte toogal da jàpp sa njàmbur te xam ni Sëriñ Tuubaa moom mbégteem moo war a nekk mbégteem jullit ñëpp mbégteem àdduna bépp ndax dafa sauvé l'islam sauvé nit ku ñuul may ñu jàmm ba lépp luñ bëgg ñu am ko kon ñun li ñu war mooy ñu fexee góorgóorlu bu baax gën a xamaat sëriñ bi rawat na ñun ñi nga xam ñooy taalibe sëriñ bi ndax li ma la wax ci yoonu géej gi diggante bi ñu ko tàmbalee ak léegi boobaa ak léegi amu ci lenn loo xam ni mën nañ ko suñu bopp ndax olof day wax ni ki la defal li nga mën sax da ngaa war a sant rawat naa ki la defal loo xam mënoo ko te ñun li ñu Sëriñ Tuubaa defal mënaluñ ko suñu bopp ñun ñëpp bu ñu ànd takku dem xeex ak tubaab bi gañe ñu jamono booba ndax moo ñu ëpp matériel ëpp ñu jumtukaay Sëñ Tuubaa nag ni toog leen ma def ak ñoom jihaad stratégie dem gañe leen indi leen xaaj bi jébbalu si kon kay doy na sax kon ñu war ko sant Sëriñ Tuubaa xamaat baax a baax lan mooy sëriñ bi góorgóorlu bu baax di ñaan bu baax a baax suñu borom gën ñoo xir ci bëgg sëriñ bi gën ñoo xir ci gën a góorgóorlu ci liggéey sëriñ bi gën ñoo defal tawféex ñu gën a xam sëriñ bi ba gën koo mën a topp gën a xam ni moom ku ko topp ci yàlla la jëmee ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kese moom xëccul kenn jëmee fenn fu dul foofu kon loolu daal lu ñu war a bàyyi xel la lu ñu war a góorgóorlu lu ñu war a jéem a comprendre la xamalaat bu baax a baax waa réew mi kan mooy Serigne Touba ñu koy jàngale ci université yeeg école yi lu ne ñi jàngale ñëpp baax na waaye na ni jàngale Serigne bi moo leen ëpp moo leen gën fopp moo leen fi gën fopp ndax lim ñu defal da koo def nit ñi gis ko teg ci bët ba mu fi jógee yàggul benn set la loolu kay yomb na comprendre kon daal loolu moo nekkoon soññooy ñu ngi jéglu baax di gàttal kaak di wax ni kon ñu ngi yemale foofu yóbbali incha allah ba bale yoon ndax tey la 15 safar 16 17 18 ñu fas yéene jublu nag ci bernde yeeg jaamu yàlla ak yeneen yi nga xam ne yëpp ci faratee màgg la bokk di ñaan su borom may ñu màggalu jàmm may képp ki dem su borom may ne nga dem ak jàmm ñëw ak jàmm may ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi may ñu lépp luñ bëgg àdduna ak laay xel ñu am ko ci barko tedd ki kon ñu ngi ziyaare ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan su borom may ñu yàgg ko fekkee ati at te bépp mu mbégte ak xéewal gu Sëriñ Tuubaa digg rek ñu am ko ci barke ku tedd ki di wax ni ñu ngi ziyaare baax a baax waa Sëriñ Kër Ahmadou ci li nga doon topp yóbbali ak Nuuru Xarit TV ak mboolem ñi nga xam ñu ngi ko daan topp rek di wax ne seen mbokk Mor Sall moo nekkan ci waxukaay bi lépp daal lu jub ñu xam ni mbaaxu yàlla la lu ci dëng ñu xam ni nag bëgg na wax ak ñëpp bëgg ñëpp jariñu ak gàtt xam-xam képp moo ko waral ngeen jéego ñu ko baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.